garab lañu fa ni sëñ bu mag bi moo fa feeñoon ba tax nag mbooloo mu bari daal di màbb nag wuti ko doon dem di siyaara ji sëñ Muntaxa nag ba mu ko yëgee ci la joxe ndigal ni nañ dog garab ga benn yoon gor nañ ko gannaaw bi ko kilifa yi yëgee préfet moom itam taxaw ci ba mu sotti mu amee woon nag ci teewaayu junni nit ñu dawoon foofee doon xooli dafa xew Cheikh Anta Diop. coow li ci fanweeri dëkk ak juróom-ñaari nekk ci Ndiéyène Sirakh kenn desul ay xibaar yu ñu rotaloon ne Serigne Touba de moom moo génn ci bente ñagu mag gi ci dëkk bi ñuy wax Mbar Diak nekk ci Ndiéyène Sirakh naqari lool ñi nga xamante ni ñoom ñooy cheikh yi nekk ci gox bi toogal fi xalifa général des mourides Serigne Fallou Fall maire Ndiéyène Sirakh di kilifa diine ne nag mbir mi dara amu ci dafa am ñoo xamante ne dañoo jógoon ngir nax askan wi. fan yi taalibe murid yi dañuy jóge ci barab yu bari ñëw ne dañu koy siyaare ñu wax ne sëriñ bi dafee feeñ ak lenn ci ak njobootam ay légati garab la ñu tuddee ko sëriñ bi akuk njobootam bi ñu ko siiwalee taalibe yi di bàyyi ko fu nekk di fi ñëw ñu dugal ko ci internet bi mbir mi àggee ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu woo doomam ji di sëriñ Abdul Hakim moom sëriñ Moustapha Bachir mu leeralal ko mu ne ko na bàyyi lépp lu mu jàpp te dal di ñëw wax ak taalibe yi te itam li gën a gàtt mooy bala fee jóge na fi garab gi jóge te nee na lii ay caaxaan la te buur ko taalibe yi toppee da leen di yóbbe ñuy jaamu lu mel ni garab day niroog jaamu xereb. kii di sëriñ Abdou Hakim Mbacké xalifa général des mourides moom moo ko yebal ci bërëb bi ngir mu àgg taalibe yi nee na garab gii de bu ko kenn raay di ko ziyaare te nañu ko daaneel. waaye gis nga ne garab kenn jegew ko te dafa jëlee matukaayam am na gendarmerie ak Eaux et Forêts bañ na nga ne di ko dak tuumay dafa ëppoon àggoon nañ ci wax sax si mu taxaw dina fi ñëw bay joxe bis ngir bëgg a dëggal rek nit ñi gëm leen mën na loolu lépp li wetti na ko tax ñàkk xam rek bëri moo ko yóbbee nit ki ak yéen nit ñi xër ci Sëñ Tuubaa loolu naxa ñu nangu. garab gi nag bi ñu koy daaneel nag ay junniy taalibe murit nag teewal nañ ko ak préfet bu diwaanu Thiénaba ak ay gendarme yu jóge woon ci Xombol RFM Thiès Cheikh Anta Diop.